bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin nabiyina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan mursida wa nawwir fikrati wa qalbi arsida wala yahab salaamatan fi wajal hayati hayatan safi hadda lisani wa hadda tafakkuri mbokki bàyyi xel seen jotaayu yóbbalu koor noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen di ñaan sa borom boole na ko ñu leen ko waxee woon démb tey jii di benn panu koor ñuy dokkeel jullit ñëpp di ñaan sa borom ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yegale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin lépp luñ ci ñuy jaamu yàlla na ko yàlla nangu te fulal na ko làqal na ko yàq yëgul borom may nu wér guñ ko tàmbalee yegale ko di baalu xaq ñëpp te di leen ko baal di ñaan sa borom boole na ko kon ni leen ko diggee woon rek démb ñëwoon nañu ak yow ci faratay koor tey jii nag incha allahu taala dañ ko bëgg jagleel lu aju ci wàllu sunnay koor lan mooy sunna ku ko bàyyi ci li ngay def lan la ca mën a yàq sunnay koor yan ak yan la loolu lañ bëgg a indi incha allah benn rek bu ëllëgee ñu door a jàll ci yiñ si koor mooy tegu ci sunna yi su ko defee kon moom sunnay koor suñu ko waxee ñoo ngi jéggu lu baax ñu ngi tuub bu baax sunna suñ ko waxee nag ci sariatul islam mooy bu faratay weesoo moom moo ca tef talu gannaaw boo tuddee farata sunna mooy li gën a diis ci usul yi ñuy jëfandikoo ci masaayil fiqh yi masalay fiqh yi maanaam sunna mooy li ñuy jële ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam farata nag mooy li ñuy jële ci suñu borom subhaanahu wa taala kon sunna ñetti xeet la nag am na sunna joj wax la am sunna joj jëf la am sunna joj maanaam ak saxal la benn sunna soo xam ne wax yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam muy ay waxam lu mel ni hadis yi nekk noonu itam am na ci sunna sos jëf yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam kon muy tekk lay jëfam na yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan jëfe loolu des ko wooyu sunna daka noonu itam luñ wax ci kanamam mooy saxal gi ñu yëf ko ci kanamam mu noppi ca loolu la ñuy tuddee sunna taqririya ak saxal yonente bi alayhi salaatu wasalaam maanaam mooy li nga xam yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko saxal kon ci lislaam buñ ko waxee ci attay sariya yi des koy delloo ci maanaam bu gannaaw farata weesoo mooy li gën a diis ci atte yi noonu lañ koy jàngalee ci usul yi kon ki ko bàyyi du yàq li muy def waaye nag dana wàññi ay tuyaabaam suñu waxee ni nangam jiide yi waa nga lii sunna la ci julle mbaa lii sunna la ci koor mbaa ci xeeti jaam yàlla yi soo ko bàyyee dafay wàññi sa tuyaaba ci jëf ja nga doon jëf kon day amuk manqué te su fekkente ni ci wàllu julli la moom dañuy wax ni soo ca bàyyee ñaar bu lu ko ëpp kon danga koy sujjóotal ba julli gi du jàkk kon sunna am na ci foo xam ni soo ko bàyyee ci sa coobeere mën naa yàq sax nag la ngay def am ci barab yoo xam ni soo ko bàyyee day wàññi rek sa tuyaaba waaye nag du yàq li ngay def kon su ko defee loolu la ñu wooyee sunna suñ ko waxee nag ci koor sunna ci koor ku ko bàyyi du yàq li ngay def waaye nag dana yàq sa tuyaaba ndax ñett yi nga xam ne mooy sunnay koor kon jàppal ne ñett la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf caa wax lu yaatu dafa wax ni bokk na ci li mu waxoon ni laa tazaalu ummati ma daama taajiru futuri wa taayiru fuur looloy lan mu ni sama xeet yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wax ni sama xeet yi duñu deñ di amu yiw defeek ñi ngi teel a dog te seen koor te yàqad mu ne xeet wii daal saa borom du deñ di leen defal aw yiw lefeek ñi ngi teel a dog
te yéex a xëdd dana neex faale ye mbengeen yi kon nag sunna yi yett la ca jiitu mooy maanaam yéexa maanaam teel a xëdd ak yéexa maanaam teel a dog ak yéexa xëdd kay ba ca des mooy fekk saw làmmañ maanaam soo koor ñett sunnaam yi la benn sunna su njëkk sa mooy na nga gaaw a dog muy benn gannaaw bu la wóoree ni jant bi sona loolu nag bàyyi wala xel loo gaaw gaaw a dog del bàyyi lu jant fa dugg nag waaw moo ragal koor waaye nag noonu la boo amee tàndar mu ci gën soo ko amul nag li nga am na nga jëfandikoo yaa xam ne mën loon daggu beñe la ba daggu mburu ba kaasul kafe ba am ndox waaye xeet yooyu nga xam ni sa kale yooyu bëgg nañ ko kon sunna si di jiitu mooy bu la wóoree ni jant bi sona rek daa di dog nu bàyyi xel ci am na ci ñooñ dañuy bàyyi ba jant bi son nag ñuy door a julli ñooñu nag loolu mën nañ njuumte ci ñi nga xam ni maanaam ci Maalik lañ bokk waaye ci réew mi nag am na ci ñooñ des na leen tuddee ñenn ñi dañ leen tuddee ay alxuraan yoon ñenn ñu di leen tuddee ñoom ñooy tuddee seen al muslimuun ay kuréel leen waaye ñoom moom dañuy moom bala noo dog faaw mu dem ba ci guddi ga la ñuy door a dog waaw mu koy kéemaan la ci kuréel lañ bokk waaye mi di bokk ci Maalik daal jàppal ni fu jant bi duggee daal man nga daal di dog sa koor incha allahu taala kon sunna sa jiitu daal mooy bu jant bi sooyee rek dogal sa koor door a julli ji timis incha allah sunna ñaareel ba mooy xëdd ba noppi nag def ko ci ginnaaw bu fajar gi jegee nag waxuñu nag mbëstal ndax ba tëdd moom wóorut daa bari ci doomu aadama yi dañuy wax ne ñoom duñu xëdd dañuy mbëstan am nañuy layoo ni mënuñu koo def waaye nag gis nga li yàlla def ci xëdd ku ko xamoon lu nelaw neex da nga ko bàyyi ngir ju xëdd loolu moom wér la moom ndax suñu borom daf ciy def barke boo xam ne ñii xëdd dong ñoo ko xam te ñooñu rek ñoo koy am itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daa wax ni da ngeen bàyyi seeni nelaw di jug di xëdd ndax xëdd sa borom def na ci barke doonte sax da nga yeewu lekk benn tàndarma ba kaasu meew yaa xam noo koy defee tëddat baax na waaye def ko rek kon mooy sunnas ñaareel bi nga yeexe ko nag moom luñ gën a bëgg nag nga xam li dox sa digganteem ak fajar gi fenk ak fi nga xëddee daan ko natal ci jàng fukki xisab ak juróom waaw de buñ ko doon nattale ci waxtu ma ne sax 10 minutes 8 minutes waa 15 minutes soo xëddoon ci lu ko jiitu baax na waaye nag lañ ci gën a tàmm mooy nga yeexe ko ba mu ngi jege loolu nag dana baax loolu ngir ki bëgg a julli ji nga xam diggante mën na bañ a nelawaat kon loolu tax yeexe gi ñu koy bëgg bu ñetteel ba itam mooy nga sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax lenn lu ay wattandiku jépp wax ju ñaaw baa wax ju bon ci saw làmmiñ loolu mooy sunna ñetteel ba nit ki nga xam ne dafa woor dañu bëgg mu wooral aw làmmiñam nii nga téye sa bopp ci lekk ak naan nga téye noonu saw làmmiñ bañ cee wax dara lu ay soo demee ba mënu ñàkk a wax jàngal alxuraan ca gën istixfaara ca gën teg ca safaat jéggulu yàlla wax laa ilaha illallah ak yu ni demee su mënta ñàkk wax itam yeneen itam nga wax rafet noppi kon mi ngi noonu loolu mooy sunna ñetteel si manes naa taxaw foofu ba léegi ñu ñëw nag ci yi nga xam ne ko sib ci koor way ndiru di leel islam mastataxtama tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yàlla na yàlla nangu seen koor te nangu suñ koor